kontaan naa si yow jërëjëf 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 jërëjëf. ñu ngi ci garage bi jërëjëf jërëjëf. Mbaye Ndiaye baax na lool mais démb ak barki démb la woon Parcelles Assainies jox ma seen bopp ma yore mairie bi tey jii maa ko yor wallaay maa ko yor Allah mais dama ko jox nag sama rakk yi dama ko jox sama rakk yi dama bëgg yéen Parcelles na ngeen amee woon ca man yaakaar ak kóolute na ngeen ko am tey ci Amadou Ba ak. Madame, je peux vous poser une question? Oui, tout à fait. Pourquoi faire?